xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen jaajëfal baax a baax ci ànd gi ak ñun ginnaaw ay fan ci ay polémiques yoo xam ne doon na am ci supposé mariage chanteuse bii di Mia Guissé moom mii day daan na dakkal ak noppam daal di leeral nag mbir mi ginnaaw bi nga xamee ni amaloon na ab publication di xam ne moom mii nag daal Mercedes S lay wuyoo maanaam madame S ci loolu yi daal di wane ay cadeau yu bari yoo xam ne joxoon nañ ko nag ay explication yu bari bari doon wax ni Mia Guissé ci boppam Wally Ballago Seck moom moo koy def deuxième dame ginnaaw signe bi nga xam ne wane woon na ko muy ab signe nag ñaareel di ñaari bàllam yooyu mu daal di tàllal ñu bari kon moo tax ñu daal di gëmoon loolu yi ci loolu moom Mia Guissé mu daal di wane woon ay cadeau yu bari bokk na ci fukki parure ak benn ci ay or muy 11 parure en or ak li nga xam ne moo di ay oto ak xaalis ba tey ci spéculation yooyu nag daal di enflammer les réseaux sociaux artiste bi ci boobu nag daan nay indi li nga xam ne moo di dëgg ci mbir mi muy xam leen nag daal man mii nit ma koo xam ni damay am jëkkër loolu laa déclaré daal dakkal nag li nga xam ne moo di rumeur yi amoon doon circulé depuis jours yi yëpp waaye moom Mia Guissé nag daan nay leeral dëgg-dëgg lan moo ci am buñ sukkandikoo ci Mia Guissé nag cadeau yi nga xam ne doon na ko gëmloo nit ñi ni dafa jógee ci jëkkëram loolu yi lu jëm la ci ay fansam neen nag daal loolu yi bokk na ci surprise yoo xam ni mi ngi koy préparé ci spectacle bi mu war a amal le 11 avril ci esplanade bu Grand Théâtre ba tey ci loolu moom artiste bi nag daan na expliqué que ni yenn ci ay fansam yu war a ñëw ci concert ba dina ñibbaale ak ay cadeau yu am solo lool bokk na ci oto ak li nga xam ni sax moo di ay parure en or. ba tey muy xam la ni cadeau yooyu nag daal mu daal leen di gëmloo woon kon nee na cadeau yooyu mu xam ne daf koo jëloon ci jëkkëram nee na loolu nag daal seen ay cadeau la loolu daraa di xam le ginnaaw ba sax mën naa ci yokk nag daal Mrs S bi mu doon wax mooy Mrs Sénégal maanaam kon madame Sénégal ci boppam kooki nag mooy soxna Mia Guissé ci anam bi nga xam ni defoon na ko di wane nag daal moom mii dafay am jëkkër kon daan na koy transformé boobu rumeur de mariage def ko ab opération de générosité envers son public waaye loolu tamit nag daal di wane attente bi nga xam ne kon ñu ngi koy xaar ci concert bi nga xam ni war naa am le 11 avril bi ñu dëgmal dañaa ngeen abonné ci chaîne bi activé cloche de notification bi te aimé vidéo bi pour dara bañ leen a raw jërë ngeen jëf